أجا قلبي من خيال قد سرى قد سرى قد سرى. Mbok téléspectateur wu té moy web tv ginnaw biñu len nuyo ba nopi ñu ngi len di jaa ci jaayu kawé ya tay di bës ci bir bës ci di mawlutu buñu né mawlu na xeli dem ci yenente bi sallallahu alaihi wasallam ci bës bu tedd bi nga xamanteni mom la ko serigne babakar woté ngir ñu santé rek ko fep fu way nek di talibé fep fo xamanteni talibé cheikh da fay yéwo rek wuy si nga ko fi nga xamanteni modi tiwawon ndax ci suba ba légui ñu ngi len di won ambiance partout ñu ngi len dektal légui légui li nga xamanteni modi jaara bi jaar bo xamné jaar général lay doon ndax fep fo xamne talibé jugé nga fa rek bëgg nga ñëw ziar ci ci bërepp yi nga xamne modi bërepp bu mam babakar ndax dama naan mam babakar fo dem rek ñëpp ko bëgg ñëpp ko sopp ba taxna fep fu talibé jugé rek ñëw ziar ci ko fassiyene la dekk suñu micro ñu waxtaan ak yow ci li nga xamanteni modi gam yeg yeg la nak ndax ñaari atu yalla ngi ni li nga xamne modi gam amul ren daal di nekk at bo xamne tok nañ ay ati at ay talibé ñëw ñu ziar ci fi nga xamne modi tiwa won motax yeg yeg bi forno lol lu ñuy dundul ci bir xol ndax kenn ku nekk ak na nga koy dundé noné lañu démé xol ay fidèle kenn ku nekk fa sa xol tollu ak sa yéné ci sérigne bi lolé nga fessel tay ji ci bës bi nga xamné modé mawlud ñu dem nes tout ci karam ñu dugg ci biir daal leen di xolal fidèle talibé yi nga xamné ñongi ziar dekk leen suñu micro ñu indi leen détail ci yeg yeg bañu am fi nga xamné modé ci waawon kum sérigne mi ñu ngi ñëw bu baaxa baax di la ziar wa malikum salam soxna si yow tam ñu ngi lay délo ziar bu baaxa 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 baax di la ndokkel di rafet mbektam gam gi gis nañ ni gam gi tok na ñaari at amul waye tamit tay ku dugg biir waawon di nga gis mbektami ak ziar waaw loolu non deug la tok na ñaari at gam gi amul mais vraiment tay ji parce que lepp rafet na tay waaw ñepp dund nañ ko ci mbekté dund nañ ko ci jamm aussi tam bo ñëw fi tiwaawon manam wone nek nit ñi wone nañ ko nit ñi wone ni aussi tam bo ñëw bo ñëw ci xablay won nañ ni gam yu gëñu am nam won nañ ko aussi tamit vraiment té manam mbekté la dal vraiment té yeg yeg waaw yeg yeg mom contane nañ ci trop mom vraiment parce que tam yonent mo ñuko jaral waaw jaral nañ ko rawatina sidi hadji malik serigne babakar tiwaawon dal machallah dal vraiment waaw contane nañ amnañu mbekté ak contentement bu baaxa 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 baax di ñaan yalla deewante ñu ñëwaat téwaat fi machallah waaw ñu gën fi fekk mbekté gën fi fekkewul gu bare bare baa waaw vraiment dal contane nañ trop ñu bu baaxa baax di la ziar ñu fekk la fi nga xamanteni modi jeuyam mam babakar nga ziar ba nopi dal di yor sa kurus di ñaan balay dara xew dañ lay baye nga nuyu ñi lay sétan assalamu alaykum ñu ngi leen nuyu yeen tam ñu ñeen fay yeen tam kenn mënu leen fay yalla mi am fay yaan na leen fay ku baaki soxna man tidiane borom bëss bi yeug yeug bi nga am bi nga genné ci ki nga xamanteni modi jeuyam mam babakar wala xol bu neex rek xol bu neex ba ma tambalé joggé sama kër la sama xol neex ba ma dugg bi toa man buñu tambalé gam toa rek sama xol da fay sét day melni glace ndax man gam moy sama fét dara du fi fét lu sama gam ay sant yalla ba jul ci ma mes sama barké bay sama wosum de sama wosila tay ñu gis ni gam gi tok na ñaar ci ay at amul ren bi nga duggé bi tiwaawon lo yek ndax ñaari at yi jall yépp gam ak tiwaawon amul machallah man kay bima ñëw jéjé la xamni gam gi dina ala daw nako señ ma su bon daal bon wax na gam gi ala daw min lañ di gam gi ala daw machallah duggu na ci bismillahir rahmanir rahim egal ni alhamdullilah rabbil alamin yalla bu mu nek suñu mujeelu gam ñu fekk tal ko ñu ñaanal suñu wasila bam tay señ bay ci ab yalla yalla guddal fa na mbirum di ñaan suñu waju web na may ñaaw yalla bu melni ren ndax ren tang na jeer ma sha Allah jeere ngeen defel ni yalla fay yalla yaago seen taxaway seen liggey bi yalla ci yalla dox barke salam alaykum papa ma ngi lay nuyu bu baaxa baax di la ziar ngi lay fay bu baax soxna ci baara nga am jamm ñu leen di ziar baax dama ñu won fi ci gamu gi ñi di ziar yi sayyidil haji malik ak njabotam ñaan tam yalla ni yalla may ñu fekke deewen yen tam yalla yalla guddal sen fan defal sen tele bay reussite yu bare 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 ci barke sayyidina muhammad ligeen bi ngeen di ligeey ngir sayyidil haji malik mom yalla len ko yalla fay a sayyidil haji malik mom nit la ko xamni mom amuñu payam yalla ni yalla tassi barkam lañuy wax rek yalla yalla yok jam yok xewal bi def jam ci rew mi ci barke sayyidina muhammad assalamu alaykum sa yeg yeg ci gam gi bi nga duggé beti wa gam gi mom namon nañ ko lol ren biñu delsi wat sun xol dafa seddu guuy wax deug yalla sun xol dafa seddu guuy guuy ku da melni gaz lan ci def yalla ñu yalla may ñu fekke de te li taxone galankor am ba gamu amul yalla nako yalla dakh ba adna tukki ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi lay ziar baax yow dem soxna ji alaykum ya boy ñu ngi lay nuyu bu baaxa baax di la ziar wa kay lay yalla na yalla nangu ziar ma ngi lay delo ziar bi tay ñu fekk la fi nga xamni modi ci buntu jeew ye bi nga ziar ba wagne ko and ak mbekté contentement bu maga mag wa contentement parce que gamu reum bi ko gis
xamni gamu dafa ala daw mi ñu bëggu ni ku lu Serigne Babacar ñu lay talib ak dañu gëm Serigne Babacar jëral nañu ñu ne barki yoonte bi ñu dañu contane ndax gamu gi ma sha Allah yalla ne yalla fekke ñu kay atti bëre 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 ñu sant ñu design kepp ci ñew lo ñaan yalla nako yalla nang ci barki Serigne Babacar ñu dañu bëgg wa ke Serigne Babacar bu ñu gisee du ngeen gëmé fu nekk la nit di joggé di ñew ci waawan dal du ay fo dal nañu yalla may ñu fekke wat ko atti bëre bëre kenn baña mank ci barki Serigne Babacar si wa manki nañu mom ndax buñu sañon gamu duñu am at chaque jour buñu amone chaque fête wër bu né gamu day am mais buñu toggé ñaari at gamu ñu xawna feen ci ñun mais sante yalla rek yalla ko tuddé non mais ñoo ngi sante yalla biñu di indi waté tiwaawun bañu dugg fepp ziar yalla na yalla nangu ziar yépp contane nañ trop ci yeen yalla na yalla barké seen liggéey bayi leen ci seen kanam mu njabot contane nañ jërëjëf assalamualaikum señ ñu ngi lay nuyu di la ziar waalaikum salaam ñu gisé tay nga ziar ba wagné ko and ak bekté non contane rek mënuno wess contane rek ñaari at yi ñu ko aj yépp mom contane nan trop ñu fekk ko dikay tar rek inshallah bay sayidina muhammad essence Serigne Babacar rek jaral nañu yépp ak njabot gey bot ci ñom yépp yal nañ leen sante gëreem leen bay sayidina muhammad luñ bëgg mom yal nañ ko yalla may barki sayidina muhammad ñuma andal ñi di ziar ñépp luñ bëgg yépp yal nañ ko yalla may ci nu wajur ak ñun ñépp non amunu ben jafé jafé contane nan trop gëm talibé cheikh rek gëm ko rek di gëm talibé cheikh inshallah rek di fonku julli juromi jurom rek yalla nang ko fekke tal ko yalla buñ doon sun mujjé gam non ñun ñepp nang jëma gor gor lo ray ci talibé cheikh inshallah seen bi ñu ngi lay nuyu bu baax baax di la jaa ñu ngi lay dolé ziar soxna ci di la téwol bu baax ci li nga def ni lu rafet la parce que tay ji dama contane mo ra tay ma ñoo taxaw fi di wax limay yex sama xol parce que amna lo xamne dem du ay tiaxan ñun tofel biñu am ci Serigne Babacar si yalla yalla da nga xam dañuy ñaan yalla yalla bay ñu basi kanam yalla yalla tamit ar ñu ñuy dox ci ay ndigalam di nga ñaanal yalla ko yalla yalla ko yalla tamit xala ko adena yalla ko yalla yeeram ci barki Serigne Babacar si nda lo la amo lu may wax mo ram ñu tay fi taxaw wa nga duggé ci xamru bëggé ni limay yok mom man ak yalla da nga xam parce que tiofel dafa graw limay yek mak yalla suñu borom rek nga xam assalamu alaykum señ bi ñu ngi lay nuyu bu baaxa baax di la ziar bay la nga nuyu ak telespectateur yi lay sétan ñi ngi lay nuyu yewit di len ziar di len massawu choono di len balu haqq di len bal di len wax wa alaykum assalam wa rahmatullah tay di bes bo xamanteni ñu bëré bëri namon nañ ko ci njabotuk cheikh rawatina képp ko xamni da nga bëgg Serigne Babacar ci sa xol ndax li di gam gëjna amna ñaari at ci ginnaw yo xamni talibé cheikh ñew ñu fi di tiwaawon gam ci ah waaw santat yalla bu baax julli ci sangu sangi ndax mom mo tax ñu dajé fi c'est da Hadji Malik mo ñu ko wax mang koy wax légui suñu yaay ji tabarakallah ni mom mo woté ngir yonentibi sallallahu alaihi wasallam moni ala azimu laylal wiladati hizbatan iza lam yakun nahwal haram udul fu doomu adama meuna nek rek ta ngay julit di wo ashhadu an la ilaha illa allah ñewal magalema yonentibi sallallahu alaihi wasallam bam dess lu haram damay dem gamuji joxonte rendez-vous yi damay dem gamuji nangam sangam sayyid alhaji malik neena waxuma lolu dama ne nga ñew jangal ma alquran nga ñew waccel ma kamil nga ñew julli ci sangu sangi sayyiduna muhammad moy nga jël sa kurus def say istighfar def say salatul fatihi lolou sayyid alhaji malik jangale man jangat lañu mëna am tay ci ziar bi nga xamne duggon nga ci bërepp bi di bërepp Mame Babacar ah xana tiofer rek ndax mom yalla dafa dogal ndaw ñi fekke won jamono ñun fekke won jamono waye nak suñ tiofel ci Serigne Babacar mo dem ba ëpp ñu doole motax waxon nako ni manzaruhu qadra qalbi zati min zamanin yafus bihi man nawa min shaybin nuhmahu manzaruhu qadra qalbi zati min zamanin kon nak yafus bihi man nawa min shaybin nuhmahu yow mi nga xamanteni ni xamo Serigne Babacar teyal ci ay mbiram haja bo way bu way meuna am nak bo ñewé tis ko ko ci barkem yalla faj ko waye do ñew jakarlo mom nan ko Serigne Babacar mayma dedet dañ ni la nga ñaan ci barkem yalla fajal la say haajo motax ñu naan faju aajo gawna fa mbay tiswul laqku gawna fa mbay laj ko gaay daan dikke mbay fi ci biir tiwaawanu lolu moko sabab lan ngay denk ndaw ñi nga xamne dañoo bëgg Babacar waye fekke wuñu ak
xalé juddu ci ginaaw mbay gisunu mbay te mbay lañu gëm xalé bo ci waxal mbay mamam bur yalla mo ko ko jaglel ah xana di len denk rek limay denk sam bop moy ñu xamni serigne babakar du tiaxaan buñ koy tiaxaané lu way mëna ñaan ta muy lu neex yalla ta muy li gën boko gëmé ta dogu ko insha allah ci barkem yalla fajal lako neena jarul sax ngay ñew tiawon togal dakar dawalal ma ñaari rakka guddi altiné bo défé say farata ba paré téré ziar yaangi fi dal di def sa ziar fas sa yéene ci serigne babakar mu fajal la say haajo assalamu alaykum rahmatullah ñu jajeufalat len bu baakha baax ci tektol ak yool nga xamne mom ngeen and ak ñun ci gam gi ñu demone setal len ndaw yoy nga xamne dañoy ñewon ziar ci mam babakar way également kep ko xamne dafi teud di dom ci ki nga xamanteni modi mam cheikh alhadj malik de nga ziar ci ko ndax bëgg ak yek yek la fidèle yep dal di témoigner tay ndax tok na ñaari at ñew ñu fi nga xamne modi tiwawon loolu nek ci seen xol mom lañu genné ba taxna tay fep fu way juggé rek ba ziar ci tay yene nga waxé way xol bu sel xol bu lap mom nga waxé ci bës bi nga xam modi bisub gam ñu jaajeufal leen bu baaxa baax ci lool nga xamne modi top gi ngeen ñu doon top depuis bi gam gi commencé ba légui amuñu seen fay di continuer leen nak wey di wey ci suñu programme yi nga xamne mom lañ leen di dektal ci témoin web tv abonné waye tamit di like di partager bu baaxa baax ndax fi ci témoin web tv ci ngeen di amé xibaar yi ngeen bëgg te woor te leer nañ ni lepp luy am ci rew ak bitim rew de nañ leen ko fi faral di faram faaccé fi ci témoin web tv ñu ngi leen di jaajeufal bu baaxa baax